GS Production. Total. Take sa tali. Take sa tali yun. Ano lang? Wala. Wala. Never mind. Hindi na tuloy. Ako dyan. Never mind. Marka na yun eh. Mandagol ko yun. Mandag bayan ang sindi no. Dama ka rek. Dama ka rek. Def leen lu leen neex. Sëñ bi dama ka rek. Lu leen neex def de. Lu leen def rek si yéen. Korte moom xam naa kenn du ko fi defee. Fi ngay korte. Loolu eggagul si. Bila mo ka bu magal tu bagal so. Kal kalkin. Nee na kile to ko magal tuwa. Ko nga den. Sëñ bi ko leen woon. Magal kay. Okay, siraan ko rek. Magal. Nee la. Defal mi. Boy, am lii waaw. Kii fu ne nag. Xaaraan kat ndogu yi ngeen doon. Liggéey tax boo séeréer du gaaw a ñibbi. Wa ñu xam rek. Yow. Sëñ sant na la gërëm na. Ni nga bëggee lu neex. Sëñ sant na la gërëm na. Jëruma sant jëruma gërëm ndax di ngeen ñi. Ñoom ñaar. Dëgg yàlla. Yéen ñëpp yow yaay njëkk ñi. Ku ñu naan man. Man ñibbi ma de. Bu ñu naan man. Teel ma si lu sonn de. Bisaab amu fi boy. Waa xel na ñëpp na ma xel de. Yow sëñ bi sa morom de yow li nga mel ne ku nekk sa soirée wala. Tuwa mo ne tuwa. Waaw. Am jigro macro na fi anam ne macro na. Séeréer nee na kin kaab lay. Sa ndey da ko fetoo ko. Sëñ bi kin kaab lay lay laaj. Waxal ma ko ne kin kaab ndeyam da ko fetoo ko si macro na lay laaj. ram tuqali maada. Dool. Sa ndey ram tuqali maada. Ne ko maa daan teel waxu. Ne ko maa daan teel waaw kay. Mi le tali ram kap ñam ka bëgg yi. Fadong bro Sëñ rari. bi da say morom ba nga naan ko say. Fadong. Dégg nga neen da lay faat ñu faat kii. Yow leen si kaas yi. Gënal ka sax. Yow bari ñoo gaas nga jeexal nii. Wajal sama. Sëñ bi tey maa defar ndogu sëñ bi tey maa defar ndogu. Gisuma. Su ma boy. GS Production.